Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un adversaire. Je ne sais pas si tu es un adversaire. Je suis un champion. Je suis un combat. Je ne sais pas si je suis un cadeau. Ibo, mo tol non, comme ni nga fonk combat bi ak fi nga tek ko fenn. Ibo mo tol non, wala nga japp ni réparer dafa am ay morom fu ak ci lamb dem départ ndogno war fa ag, wala tolu way geejé liru munima geejé way. Tolu wayam si combat bi ak sas bi mala sas mo wara lolu. Waaw, sas wi sas wi sas wi mo wara lolu. Ak geewé ak gi mu dëkk. Liru Diane sama papa bëggul lu dul geewé ak sukkal yi ko jëm ca kanam. Parce que ñun la ko wër. Ñom baara ke li ñu wara def nañ ko. Ñom la dëgër même chose. Kon ñun ndaw ñi kon su lañuy jaayante quoi. Mais am papa ka roof na la ko. Nga ni comme yeen ndaw ñi foofu ngeen di jaar. Mais est ce que xam nga li lay xaar ci combat bi. Bu baax
non beure wuñ ma non wax deug fa ni mi beure ni mi beure beure lepp xamna xam nga jang lepp xamna lepp est ce que ni mo ko xamé xamna non la ma xamé non la xamé d'accord légui xamna la dina am ñu tok di xaar ñi nga xamantene dañuy top guddi amna borom dañ leen ubbil li nga xamantene moy antenne bi rek buñ bëggé du ko wax ak ki nga xamantene moy bédéñé wala réparer benen invité bi tamit xamna na mu ngi ci yoon bi baaw ko 77 433 71 77 433 111 ay ci ubbil leen antenne bi gaay du ko waxtaan ak mbeuri ay ñu wañjan wa ñu lay fa wañjan man nuyu di leen siar baax nan combat bi wa noon fa won rek wa boy tej nga nuyu leen benté ji nga ne lo karim dala xeb lan motax nga ne lo karim dala xeb fan nga tek ne dala xeb mbeur di ngi ko jël par di ko xeb lo da xamul do rek ak lamb li fa day dom su mom waye deug korok be émission mën na da tek ben corde face mën na ko bëso dugg face da nga yërundul rek ñu ñëm pelé dulay dom face no lay fërul ne original baay ni ay fërul la ay fërul la pal bi garab guuy bi la rek han bi garab guuy bi la guuy ko daal wallahi la ko ko di garab bi gon na garab bu nekk am suñu gor gor ben ñi mu wat do dëngël wat du daan sa combat ban mo ko demé ti sama combat sama combat ah sama combat yépp yom nak nak dëgg yalla yépp yom waaw xana ko di ñu nangam na ko di ñu nangam bo mo metti na mo di nga dem ak papa lay tamit waaw di nga papa lay waaw allo assalamu alaykum allo assalamu alaykum wal nagam sama ko baax ke no def lepp jam na eske ma lay nuyu ñu lay fay kat la di nuyu lamit ak babakar borom lu wa te borom waye nam nañ la foné ma ni ma ci jam ba ba ya ngam tawfiq ay ma ci jam nakay tay nice ma ni benta ñi ak réparer ñu lay fay borom lu wa ya ngam jam bu baax santal réparer gaay li la wax deug la rek ngay bëre la amina xomoko parce que bo xolé ñang balo da mëna bëre ta fim ka ag gisoo go mbeurum ko fa ag waaw kon li nga yor bay ba nga yokkar ko bu reey ba nga ka daan waaw bentagne nak lima kay wax moy comme xalé la na bëre ay moromum quoi gal la répar bentagne non bentagne xalé la quoi comme kim mujjé bëreul ni mënu ko mais da nga ëpp expérience quoi kim mujjé bëreul ni tass waaw mënu ko mais da nga ëpp expérience kon nak lu la ñu bëri ay moromum kanam waaw ba may rafa li ma sama bay gaay ñu dugg ñu lay contane baax ki suñu xarit la de borom lu gëna fidèle acca bënde ñe neena xalé nga jël say morom waaw kon te jagal la wax dogo manam lamb bobu man dama yé quoi allo angel ki ci bu ligne bi ubé fi allo oui salam aleikum aleikum salam kon naam ku baax gi no def ay jaar delo jaar tour bi naka la Thiès, yokal kaddu gi tout rek nga balal ñu. Salou Mbay Thiès ben dekk ñaari gar. Salou Mbay Thiès. Neena borom dekk ñaari gar, taxi ben aéroport. Wa ma la ko wax de. Wa lu waral wote bi? Wa da ñu may contane ci gëss rek ci journée bi ak mbori nga invité. Dégg lu won. Waaw. Muy réparer ak kan? Benté ji. Réparer ak mena ko mo len message mo bëggona la tay ak yeen wa quatre deguma da bay yeen bari dakar rek ni invité lu tax ñeen invité bari ci ah cheikh ñang da ko waxe cheikh ñang ci sa bokk di monument la fa de mi ni ngul sa tiwa won kess wa mbul le ko waxe la ci sa def réseau la ci sa bokk ngunda nak ngunda fa la bokk ay yow mi genn ci li nga ne allo mom dem ay champion ngi fi de ay lay goté ngi fi ay modou anda ma dal ambulance lay goté sama ar ambulance man da ñibi ci waaw ambulance ñibi ci oh ñibi ci wul mais ñom ñepp ñepp ci won rek té gaay daaw ñu leen invité ci télé yi lu tax do no yow gennal ci li nga nekkal bon bay sa yoni ban ni yow ya wara gennal ci yow ñu lay jajeufal yow mi inshallah bu ben problème ñepp dina ñew ñu ngoy jajeufal les techniciens ñu koy jajeufal xamna jibil la re
xam nga divi da lay wax lo ci bende ñu lay nekkor bende ya ngi don tontu borom Louga nga ne waxna deug may wona deug quoi manam lamb manam peul lamb gem gem la sen sen te lepp moy suñu manam ñun duna ragal quoi manam ay doomu faasen te lamb mais fi nga joggé néna experience la do upp mais est-ce que déko ko baye xel ba upp non non baye ma xel lamb dafa ci bëre conseil rek manam tamit bo dama def mbeur quoi ay yi dewe bo mo def mbeur waaw manam mbeur manam fu na daanu parfois na mëna xam quoi allô benté ñi délo ci micro waaw ma papa mbeur fu na daalon pour na xam lu bari quoi té lambo ma tassi ak dama yélu bari té le 26 na ko confirmer quoi ah lamb yo rek sé jangal lu bari dem ci jangal lu bari chaque jour dama kay sétane han billah wallahi lamb yu ma sétane sama fitwar dé chaque jour dama blay sétane chaque jour sa mo sétane dama yokku jom dama gëna dem entraîner sans zet ba alcorane chaque jour dama kay sétane xam nga la nga jangal ci défet bobu parce que ko tassi ak bu féké dara metti da papa lay dana la fi comme metti lu nga tassiakar mais la mo la nga jangat bi nga def ci nga xamni moy sa digeunte ak tassiakar man sa do tassiakar manam fugu jeunesse quoi ma won gem gem quoi mané manam man pi parce que gis nga ne ya ko upp ya ko lol question lol da ya ko la man dama won ben gem gem quoi man dama jappé non ko ko rosé mu jall manam man beut bu ma jagalo ma la mun mu gal non wax da mané oui ma micro bi da dou eh defal nank Mais Babacar, manam dama fugu jeunesse quoi manam dama jappani manam mbeub buma jakkalo mala mun ma fribe la dama doxé quoi manam fofu erreur bi nga def xam nga xamna lo buma def manam dama songalé ñaar yoon légg ma sama tang ma dégalé ko on écarté ma sama tang quoi buma lonku tiabaxal dama lonku ma tour moy tumu yoxala ma sama doole dama dana quoi manam mom bëreew dama baye bëre bi kon manam suma la déggé borom Louga waaw limu la wax nga xamni day top lamb waye rawati na mu nek auditeur ki xam moy Alburakh TV events bi mu duggé lim la jox lepp kon téré la daralo ci mo lu woni deugalam waaw woni deugalam man lamb du question ay experience manam kepp ku nek lamb no maximum do defé 2 ans yéne man experience lamb mais nak kula mak wala nak ci nek bi ngay tok mais kula mak bu la sagal manam ya xam lay bëre mom man mbeur bu nek am lay bëre mom mbeur bu nek am lay bëre mom tay mo don bëre poids lourd ma xamé ko ëppuma ko doolé fu ma dang fu ma xéxal mom té mënon bëré ko ma ko doolé da mëna té ma kon lo non lo le 26 lay comprendre lolu ma xay dent lolu code lo code 6 la mom dam noy bëré mom benen façon d'accord xaarama ñu fofu borom Louga néna da nga jël ibo té xamoko mo néna li ñi wax ñu lolu lay confirmer wa mo nek ci gis don wuté gis ma war ma sen di jaar dëgg wuté gis ma war ma sen di jaar réparer non li wax man dama koy dégoma dé nga nek xam tay ji ni xam tay ji ni bo nga jël dé da ma réparer té mu ñëwé non xam nga tay ji ni ba paré dé mobiliser mom tay ji ni li bu mu crédit mom moko jënd dafa opinion dama ko koy nangul non mom mom farsa mom ni la wa non ba dama koy nangul à 100% comprendre mais tamé mom mën nga ko wax né ko man mi jël ibo xamna ko non dama c'est la djëm man dama koy nangul quoi da tay ji ni mom pour mom waxu fi lepp li lor lor ken du moins da fay wax li jeur ñaté comprendre sujet kon sax man donte dama don doxale non dina wañ alal ko bama doxale wul non quoi comprendre ma ko sante bu baax baax ko gërem ci ko ci ci li acha légui lan ngay wax ibou le 26 inshallah.